asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di feddale suñu kollëre ak suñu cofeel ci yéen tey nag dañ leen indil gént ay bëti ndox maanaam ndox muy ball ci suuf ndox muy ball ci suuf nag mën naa nekk xéewal ci ak wàll mën naa nekk barke mën naa nekk ijaaba ci ak wàll mën naa nekk tamit ay rongoñ maanaam naqar mu gént ci këram ay bëti ndox yu ball mu jàpp ca ba njàpp mu yegg loolu njàqare luy dañ la xéewal luy am la ci kër gi bu fekkoon ne da ngay listixaar masalan kër nga gént gis bëti ndox yu fay ball kër googu këru xéewal la gaawal nga jënd ko boo ko moomee da nga am xéewal bu fekkoon ne ab sëy la ba tey nga gént suuf fi ball ndox moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la loolu it wërsëg bu yaatoo yaatu la bu fekkoon ne da ngay laaj tukki nga gént suuf si ball ndox ba tey boo demee xéewal gu yaatu yaatu lay doon kon ku gént gis sa kër ndox muy ball waaye nag ndox mi day ball di yàq am na muy yàq ci kër gi loolu dana tekki naqar wala mbooloo mu fay daje ci naqar moo gént muy ball ndox moo xam ne ndox mu nax la daanaka ñoo yam dana tekki naqar bu fekkee da nga gént muy ball ci sa lal wala muy ball ci sab néeg loolu day tekki rongoñ ay jooy naqar woo xam ne da ngay tuur ay rongoñ ñaare moom it dana tekki loolu bu fekkee da nga gént ay bëti ndox yu sax am ñax loolu ñaare dana nekk dëjuwaaju baax doon ñaare dana koy tekki bu fekkee da nga gént gis ndox muy ball wala bëti ndox yuy daw ndànk jëm si ci yow loolu xamal ne xéewal guy ñëw ci yow la rawatina bu fekkoon ne da ngay ñaan aajo nga gént bëti ndox mu lay wut si goo xam ne wut si gu teey la loolu ijaaba la xéewal guy dikk ci yow la kon bëti ndox su fekkee dafa ball wu raglu du yàq loolu mooy tekki naqar wala mu nekk ndox mu nax waaye su dul loolu rek mbégte lay doon bam des mu ball lu mel ne ci kaw lal wala ci biir nekk xëy di dema noonu loolu mën naa nekk rongoñ kon mbokk yi ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci ñu koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh